أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii mooy le grand secret en wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal ñëpp njariñ yu am solo ñu leen indil tey ñu fas yéene àndate ak yéen ci secret bu am solo muy secret tul koo xam ne da nga bañ paaka wala lu xeetoog weñ jam la secret bu am solo ngi nii ci loolu secret bu wér a wér ci wàllu tul moo nekk nii moom lañ leen fas yéene partage bala ñu ciy gën a sori rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp boo abonné gu nga abonné te partage vidéo yi yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi yow mi bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi groupe bi disponible na mbokk yi secret bi neen indil tey secret tul la ci la xaddi jeekum wutal juróom-ñaari kayit yu ndaw kayit wu si nekk nga bind ci fa in taw walaw faqul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim nga bind ko ci juróom-ñaari kayit yu ndaw boo noppee nga wut perkal boo xam ne dañ ci doon sànge néew mu des nga wut ko wut juróom-ñaari pettaaw nga wut ko moom it juróom-ñaari kayit yu ndaw yi nga bindoon fa in tawalaw faqul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim boo da nga koy jël nga lem ko benn kayit bu si nekk téere boppam la nga jël perkal bi dagg ci lu tolloog ndomba nga fas ko juróom-ñaari fas bu si nekk na ci benn téere dem boo noppee nga awul ko ki kay aw nag wurta wax su ma nee nekk barab boo xam ne kenn du ko gis sax moo gën fas bu si nekk buñ koy aw maanaam perkal bi lañ koy mooy ànd ak téere bi ñu aw ko buñ koy aw der boo ko mën di awee baax na waaye nag ci fas bu si nekk da nga ci teg benn pettaaw boo noppee jëmmi ndomb gi da ngay wut juróom-ñaari gaw nga def ko ci moom lay doon waaye mbokk yi ndombaay ngi nii de goo xam ne bu dee tul kese nga bëgg boo ko tekkee tul gu doy waar la yow mi am yéene jëfandikoo ko sart bi leen lekk na julli ci yonente bi da nga abonné wasalaamaaleykum wa rahmatullah